joxe ki koy def foo ko fekk ku ñeme lay doon ku ñeme. ab ragal du joxe ab ragal boo takkee bët yi xel bi day gis. acheytaanu yaidukumul faqr. soo bëggee joxe rek seytaan danaa la waaw am na ko doon dem bay waaj joxe far mu dugalaat ko ci poos bi. seytaane moo jaar ci diggante bi. ñu ne ko léegi ka nga bàyyi ci kër ga nag loo ko jox. sa nangam nag nangam da lay fàttali yu bëree. fàtte woo ne wa ma anfaqtu min shay'in fa huwa yuxlifu yàlla wul fa yuxlifu da ne fa huwa yuxlifuhu. lépp lu ngeen dépensé ak lu mu doon nag borom bi day ñëw wuutalaat loola. fa huwa yunfiqu. genn góor daa joxe fukki saako ceeb yi ñëwoon ci kër ga. mi ñëw daal ne bàyyi daal sëñ bi ku koy topp ci li muy def. daal di génne yenn saako bàyyi. xam naa nag moom daa imaan gaa sori yenn saako yi daal di ñu génne ko teg ne daal di joxe yenn yi naka ñu joxe oto ñëwaat di indiwaat yeneeni saako góor gi ñëw xool li ñu indi mu daan ne li ma wér mooy laa waxoon ngeen joxe ko joxewu leen moom wóor na ma moom ndax lii ñëwaat nii bu ngeen joxe woon laa waxoon dana ëpp lii moom xoolagul la de waaye xam na ne moom liñ ko joxee la ma waxoon ne nañ ko joxe joxewuñ ko ndax fu mu yuxali foo jim gëm te tabaan noonu la demee gars yi dafa am lu ñu beddi woon teg na li xoola kooku imaan nga fu mu toll kuy joxe loo xamul fu mu jëm yaay am loo xamul fu mu bàyyi ko jël leen qaayida boobu ma jox leen kuy joxe loo xamul fan la jëm yaay am loo xamul fan la bàyyi ko yàlla ci buntub joxe wallahi suma wallahi buntub joxe moom lépp lu yàlla dige dëgg la waaye lii moom daa tembare lool